gis benn pàcc ci samay bagages bu yóbboo ngeen xam ne du sama téléphone du sama carte visa du sama calpe du sama carte d'identité du sama sac ay kayitu CEDEAO la ñu for ay kayitu CEDEAO la ñu commencé for ci benn koñ foofu boo xam ne soriwul ak fi nga xam ne foofu la ñu daanoo suñu kaw donc lii moo ma booleeg waa bureau bi de man nag dama koy assumer ni may bëree Sénégal pour beneen Sénégal ah bu nga ma yóbbee ci réewu Afrique sowu jant ah man li ma tàmm fii rek moom laay tari foofu li ma namp fii ak yéen moom laay dem giixi Afrique de l'Ouest te li ma tàmm namp fii mooy ku am problème ma recevoir la waaw même boo bokkee APR dama lay recevoir déglu la fii laa recevoir ay liggéeykatu poste ñu ne ma waaw ñoom dañ leen wàññi poste dugg na fii génn na fii ay jeunes la ñu patati patata man leen wax ngeen dëgg man leen waaye mais xam ngeen ne poste directeur yi fa jaar dañoo def ay recrutement clientéliste ba poste bu fekkoon dafa waroon jël 1000 personnes mu ngi toll ci 3000 personnes ñu ne ma dëgg la man leen léegi wax ji mooy ndax poste dañ koy bàyyi ak 3000 personnes mu suux wala ndax dafa am ñu ñuy génnee pour gaal gi ba ñu suux ñu ne ma wax nga dëgg man leen léegi nag kon man mënuma tere ñu ne contrat CDD yu jeex duñ ko reconduire par contre bu fekkee ci contrat CDD yu jeex jaarul yoon bu ngeen ma ko waxee ma xat si sama tànk tukkee ne déedéet li ngeen ko doxalee jubul te xam naa ne ñooñu ma recevoir ñu si bëri mais ci APR la ñu bokk waaye man du ma si seet APR parce que man député ñëpp laa léegi nag boo waxee li nga wax mu yenu maanaa naa ne monsieur le premier ministre monsieur le gouvernement monsieur le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dégg naa poste lii moo fa am dégg naa fële lii moo fa am donc man lii laa fi nekkee ak yéen li ma fi nekkee ak yéen mooy dem ba Saraya xool dexu Falémé bi nekkatul ndox mu nekk ban amatul jën ban la ma interpellé gouvernement bi ne ko gouvernement du Sénégal il y a un écocide en cours à la Falémé l'écosystème de la Falémé est menacé gars yi naan mais yow yaa ngi bokk Pastef lu tax ngay wax ma ne mais bu ma waxulee ci lii lan laa ciy wax et puis bu ma bëggee jàppale Pastef sax damay wax problème mu askan wi comme ça ñu dégg ko ñu xam ko donc man lii laa xam ak yéen lii laay def bu yàlla defoon ma nekkaat député 15e législature ni ngeen ma gisee ci 14e législature moom laay continuer waaye léegi kon buñ ma yóbbuwee CEDEAO lu ngeen bëgg ma tari bu ma deful li may def fii kon ngeen ne kon ñaari Guy Marius Sagna moo am lii laa jote ak waa CEDEAO nekkul CEDEAO askan wi chef d'état yi sax nangu nañ ko gis ngeen jàngal naa leen benn téere ci nasaraan boo xam ne chef d'état yi seen bopp ñoo wax ne dañoo war le passage d'une CEDEAO des états à une CEDEAO des peuples maanaam dañoo war a jóge ci CEDEAO boo xam ne CEDEAO ngir état yi la jëm ci CEDEAO boo xam ne ngir CEDEAO askan wi la ñoom sax seen bopp ñoo ko avoué seen bopp ñoo ko nangul seen bopp waaye léegi man li may def bu yàlla defee mu am ndaje CEDEAO Gambie ma ne damaa bëgg a dajeek askanu Gambie loolu day dëgëral CEDEAO des états am déet man damaa jàpp ne day dëgëral CEDEAO des états plutôt day dëgëral CEDEAO des peuples day tax askan wi gën a gis boppam ci CEDEAO day tax askan wi gën a xam CEDEAO day tax askan yi commencé wax ne ñun de lii guléet benn député CEDEAO mësul sàkku dajeek ñun pour déglu ñu pour xam suñu yite d'ailleurs balaay Samba Boy di dal suñu kaw bureau bi daf ma woo réunion ne ma dégg nañ ne ministre de l'intérieur bu Togo gouvernement bu Togo nee na yow da ngaa bëgg a organiser ndaje ak askanu Togo dugg na fi génn na fi waa bureau bi laaj waa administration bi ne leen waa lii lu ci kayit yi wax ñaari waa bureau wax ne lii Guy Marius Sagna bëgg a def Togo ñaar fukki at ak ñaar ngii ñu ngi CEDEAO ñun mësuñu ko gis kon mbokk yi député CEDEAO lu muy def bu dee député CEDEAO bu amee chance wërsëg CEDEAO yóbbu ko Mali yóbbu ko Niger yóbbu ko Ghana yóbbu ko Nigéria
bu profité wul ci ndaje yooyu pour xam askan yooyu lu ñuy daj lu ñuy dund ak lu ñu bëgg ñu waxal leen kon député CEDEAO lu muy njëriñ lan mooy njëriñam lu muy jëriñ man de wax dëgg yàlla bu ma naree dem CEDEAO te du ma wax lu ma xalaat du ma wax luñ ma wax te du ma dajeeg askanu CEDEAO ma toog fii dama bëgg muy leer de bu ma naree dem assemblée nationale bu Sénégal bii te du ma wax lu askanu Sénégal xalaat ak bëgg ak di daj ma toog sama kër lii laa jote ak ki nga xam ne ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa bureau bi lii laa jote ak ñi nga xam ne ñooy ñi jiite Togo parce que ñi jiite Togo ndeysaan xam naa dañ maa mere parce que weer yële passé dégg ngeen ma wax ci Abuja ne mais Togo amul démocratie que Togo buur moo fa nekk ndaxte baayam moo nekkoon président baayam gaañu de yàlla na ko yàlla yërëm moom mu nekk président te boobu ak léegi moom mu ngi nekk président loolu nekkul république république mooy la chose de tous république mooy lu ñëpp bokk lii nekk mais Togo nekkul république Togo mooy lii ñi sant Eyadema bokk waaye nekkul république république res publica la chose de tous res publica res la chose publica de tous waaye fii ba res Eyadema la ah te waa Togo ñu ngi xeex waa Togo nee nañ ma benn imam da doon xutba jamono yële passé muy xutba mais ci biir xutbaam mu ne ah ñun de waa Togo war nañ roy ci askanu Sénégal depuis boobu imam bi mu ngi kaso waa ngeen fone dëgg la waaye yow bu fekkee yow sa réew imam bu wax lu mu xalaat nga tëj ko kon Guy Marius Sagna bu ñëwee sa réew nga rey ko en réalité man li ma fa dund mooy li doomu Togo di dund bés bu nekk te Eyadema di ko nëbb Faure Eyadema di ko nëbb man nag bi ma ñëwee seen ñàkk muñ seen ñàkk téye seen bopp seen crétinisme ndaxte lii waroon nga xalaat ne boo ko defee àddina bi yépp dina ne kon lan moo xew Togo waroon nga xalaat ne boo ko defee dina may fit waa Togo ñu wax donc c'est du crétinisme lii mooy wax ji de wax ji nekkul am Guy Marius Sagna jàppal Guy Marius Sagna bu ngeen defee loolu juum dëgg la nag am na ñoo xam ne vue moo leen intéressé donc wax ay wax yoo xam ne day joxe vue waaye man vue intéressé wu ma li ma intéressé mooy naka la askanu Sénégal ak Sénégal di génnee ci fanweeri réew ak juróom yi gën a ñàkk ci àddina bi li ma intéressé mooy naka la askanu Togo ak askanu réewu Afrique sowu jant mooy Afrique de l'Ouest génnee ci fanweeri réew ak juróom yi gën a ndóol ci àddina bi est-ce que xam ngeen ne même Nigéria 200 millions d'habitants ñaar téeméeri millions doomu aadama ñoo fay yeewoo bés bu nekk Nigéria mu ngi bokk ci fanweeri réew ak juróom yi gën a ñàkk ci àddina bi ngeen foog ne yoon la ngeen foog ne yoon la lii de mooy wax ci ñu loué benn salle ñu dem tiital waa salle bi delloo xaalis bi ñu jël beneen salle muy siège u parti politique ñu dem fa gis ngeen li ñu def léegi nag mais police bu Togo nee na ubbi na enquête dugg na fi génn na fii mais loolu ay waxu kasaw la ndaxte 10 heures ci suba auto gendarmerie mu ngi ñëw ci siège bi dugg ci siège bi xool fouiller visiter waa siège bi ne waa gendarmerie mais yéen lan moo tax ngeen ñëw fii ñu ne dañoo ñëw pour kaaraange réunion bi auto gendarmerie bi fa la yendu depuis 10 heures ci suba man bi ma egsee ci siège bi bi ma wàccee ci oto bi balaa maa dugg xool naa auto gendarmerie bi gis naa ko jàkk waaye ak maa bëggoon gis auto gendarmerie bi mekki biñ may football dañoo commencé dóori rek auto gendarmerie bi fiddi comme ça kenn du ko accusé de complicité au moins passive ñu daw jóge fa léegi police ñëw ne day ubbi enquête mais lii mais plan la boo xam ne dañ ko nas te fiñ ko nasee mooy ci palais présidentiel Faure Eyadema maa ngi interpeller les chefs d'État de la CEDEAO ci palais présidentiel Faure Eyadema lañ ko nasee présidente parlement de la CEDEAO muy doomu Togo setul ci plan bi setul ci complot bi ndaxte xam nga lan la
li wolof Njaay di wax yettaale boobaale mooy lan ñun bureau parlement bi Guy Marius Sagna daf ñoo lëjal ndaxte day ne fang li nga xam ne ñun bëgguñu les peuples yëg ko ñun Togo ñun itam dañoo mer ndaxte kii saay bu ñu nar a waxtaanee mbiru Togo lii la nar a wax kon nañu ànd joxante doole joxante loxo ñu régler le compte à Guy Marius Sagna lii mooy wax ji de y a une conjonction d'intérêt ma leen di xamal ne est-ce que xam ngeen ne bureau bu parlement de la CEDEAO nee na kenn dootul waneti direct ndaje CEDEAO waaye yéen xalaat ngeen assemblée nationale ñu ne am na réunion waxuma commission de réunion plénière ñu ne kenn dootul waneti en direct bés boobu man ak yéen ñooy ànd dox ci tali bi bés boobu ak ku munti nekk président assemblée nationale bés bu ñu waxee ne assemblée nationale bu Sénégal kenn dootul waneti en direct ça veut dire que am na lu ñuy nëbb maak yéen ñooy ànd dox fii ci mbedd Sénégal ndaxte amul lu ñuy nëbb ah loolu de la ñu def fële ca assemblée bu CEDEAO waaw assemblée bu CEDEAO moo war a ëpp doole assemblée nationale suñuy réew maanaam jikko yu gën a rafet ci ñun foofu la war a fekk baax waaye léegi bu fekkee assemblée CEDEAO moo gën a dellu ginnaaw que ñun suñuy assemblée nationale réew nañ ko tas lii moo leen di wan lan moo indi réewu AES yi génn yow nga dem ba CEDEAO ngir topp njëriñu France ngay sanctionné yow say dëkkandoor du sax say dëkkandoor parce que frontière Mali ak Sénégal benn askan bi la frontière Mali Gambie benn askan bi la benn trait rek moo leen séparé yow ngir intérêt France ak intérêt ay doxandeem ngay sanctionné ngay asphyxier économiquement yow sa askan lii moo ko indi bu ñu amoon mais parlement bu dëgër kon AES du exister bu fekkoon ñaari at ci ginnaaw ñetti at ci ginnaaw juróomi at ci ginnaaw amoon nañ parlement boo xam ne am na ay député yu baax assemblée nationale bi di dox maanaam parlement CEDEAO di dox du mu waree kon askan yooyu réew yooyu du ñu soxla dem parce que dinañ xam ne affaire yi dina leer nañ donc lii mooy enjeu CEDEAO moo tax du ma noppee wax une autre Afrique de l'Ouest est nécessaire parce que ñetti réew génn nañu waaye lii bu ñu continuer mais kan mooy des non gars yi nañu waxante dëgg amul ay critiques toog fii non Mali non Burkina non Niger waaye CEDEAO lu ci nekk ñun ñu ñuy jox billet d'avion classe affaires député bu ngeen dégg 115 députés la ñu waaye 115 députés boo ci boolee député Mali député Niger ak député Burkina waaye ñooñu nekk ñu fa xam naa ne fu mu nekk nii am nañ lu ëpp 90 députés bépp député CEDEAO buy dem ndaje CEDEAO yaa ngi jël billet d'avion classe affaires CEDEAO moo la koy jëndal te xaalisu CEDEAO mooy seen xaalis yéen askanu réewu CEDEAO ñuy jël classe affaires maanaam ñaari classe moo am classe bu nekk ci ginnaaw ngeen jéggal ma ci wax ji waaye waxin la pour ngeen comprendre moom la ñuy woowee gétt béy mais classe affaires mooy chaise yi moo gën a yaatu mun nga sax xaw ma lan mun nga tëdd caaxaan ñun ñu ñuy yóbbu classe affaires pour ñu yóbbu suñu askan ak suñu réew ñu nekk ci àddina bi ci ay réewu classe affaires ay réewu mais classe business ay réewu première classe ñu ñuy defal loolu ñun li ñu fi nekkee mooy jël suñuy réew def leen 35 fanweer ak juróomi classe yu mujj yi ci àddina bi ci ñaar téeméeri réew yi nekk ci àddina bi ñun ñu ngi bokk ci fanweer ak juróomi réew yi nekk ndaare yi gën a ñàkk lii est-ce que jar naa continuer lii day soppeeku wala ñu bàyyi ko dañu waxante dëgg ñu ne biir assemblée kenn dootu ko wane boo nekkee ci biir assemblée boo buggee wax ñu noq la non déglu leen xool leen affaire bi biir assemblée kenn dootul wane ñu ne parlement CEDEAO kenn dootul wane direct ba pare yow Guy Marius Sagna dootuñu la wane biir assemblée ngay taal xel yi ngay niit xel yi ba pare boo ko buggee def ci biti mais xanaa sa réew waaye feneen foo ko defati ñu noq la ñu rey la
ñu damm la ñu toj sa bopp lii est-ce que jar naa continuer nañu waxante dëgg jar naa continuer bu jaaree yoon ndaxte nag 18 millions de citoyens sénégalais nga ne leen ñu jàkkaarloog 1 milliard de chinois ñun ñëpp ñu ànd def benn say jar na ko waaye jar na ko bu dee jaar na yoon waaye bu dee jaarul yoon jaru ko 2 millions xaw ma 3 millions de Gambiens dañoo mën a jàkkaarloog xaw ma 300 wala 400 millions citoyens des États-Unis nañu waxante dëgg 2 millions de Gambiens mais 18 millions de Sénégalais dañoo mun jàkkaarlool mais 3 millions de citoyens de l'Union européenne jar na ñu booloo surtout bu ñu fàttalikoo ne congrès de Berlin moo ñu féewale boo xam ne teguwul ci benn dëgg lu dul seen intérêt jar na ñu booloo waaye booloo bu jar si yoon waaye booloo boo xam ne président yi lay njëriñu président yi lay sàmm njëriñu député yi lay sàmm loolu est-ce que jar na ko ñuy jël seen xaalis danañ koy jox ñoom ñu siy noos di si fête di si dem ay hôtel di si jël ay billets d'avion pour que ñu jël seeni réew yéegal leen ci avion waaye ëllëg ñu def loolu ñuy jël seen réew bàyyi leen ci sareetu àddina bi loolu mooy dëgg dafa am ay réew ci àddina bi ci ñaar téeméeri réew yu nekk ci avion ak réew yi nekk ci charrette ñun ñuy jël suñu ay député CEDEAO dugal leen première classe dugal leen ci avion pour ñu jël suñuy réew jëlee leen ci charrette yéegal leen ci avion ñoom ñuy lekk suñu xaalis di ñu dóor di ñu sàkketu di ñu nëbbatu di ñu xoñañal naan dootoo leen xam sax li nekk ci parlement bi ba pare di ñu téye ci charrette du leneen lu keneen waxu politique la waxu kasaw-kasaw la du wax bu wér jàngal naa leen fii ay këyitu CEDEAO yuy wane ne man député askan yépp laa donc ñëpp laay waxal ni may waxalee ñëpp ci Sénégal CEDEAO noonu la ma mayee doole man ak yeneen député yi ma waxal bépp askan léegi ma ne damay dajeeg waa Togo ñu ne déet doo ko fi defee man ne leen naa ko fi defee force léegi nag bi ñu xamee ne mënuñu ma tiital ñu dem jël ay samba boy ay policiers yu sol tenue civile xam nañ ne mënuñu jël ay policiers ak ay gendarmes yu sol tenue ne ma bu ko def parce que ñoom amuñu benn këyit bu leen may doole boobu parce que CEDEAO moo ma may doole ñu ne d'accord tere mu të bàyyil mu gis tere mu të bàyyil mu gis dinañ toj seen bopp damm seen baaraam waaw dinañ leen football ba fu ñu gisatee bal bu ñuy football ñu daw jàppi bal bi lii de moo fa am lan laa ci yokk mënuma ci yokk leneen chef d'état yi nag foog ñu wax ndax dañuy nangu député CEDEAO yi ñu leen di dóor di leen di noq di leen di damm di toj seen bopp ndax rek bëgg a waxal askan wi kon nañu tas parlement bi ndaxte man nag kenn du ma jox bopp rocci làmmiñ dama bëgg muy leer de kenn mënuma tiital kenn mënuma xoxotal kenn mënuma xoñañal kenn du tax ma dellu ginnaaw meetar ci défendre ak yelleefu askanu Sénégal du ma reculer ñaar rek moo mun tax ma reculer benn bi ñu rey ma ñaareel bi ñu ne nekkatoo député CEDEAO amul problème waaye tant que maa ngi nekk député CEDEAO li ma CEDEAO may as tuut dama koy jëfandikoo ba mu mot sëkk ngir njëriñu askan wi réew bu ma dem naa toog ak askan wi bu yóbboo ñu rey ma bu yóbboo ñu dóor ma bu yóbboo ñu damm ma bu yóbboo ñu toj sama bopp bu yóbboo ñu tuur sama deret muy walangaan waaye naa toog ak askan wi ndaxte ñi ngay waxal foog nga xam lu ñuy dund boo bëggee xam lu ñuy dund foog nga toog ak ñoom ñu ne man du ma profité ci ndaje CEDEAO ca Togo ngir wax ak ñoom sama yenn collègues yi sax naan waa gii xam nga lu ñu lay ñaan bàyyil ndaje bi jeex nga ñibbi après nga jëlaat beneen billet d'avion pour ñëwaat Togo mais attends est-ce que dégg ngeen wax ji ñu ne man grawul c'est que affaire lu mu sensible mooy yow CEDEAO moo la indi pour 3e xawma session extraordinaire léegi na nga xaar ba réunion bi jeex nga dellu Dakar nga jëlaat beneen billet d'avion nga mën na leen mais xanaa lii du ndaje CEDEAO
xanaa CEDEAO waxal askan bokk ci xanaa CEDEAO nga rendre compte muy reddition des comptes ñi ngay représenté bokk ci waaw mais lan moo war a tax moo war a dem jëli beneen billet d'avion boo xam ne CEDEAO joxuma ko pour ma jënd ko pour jëlaat hôtel xaw ma jëlaat lan fekk boobu li ñuy ut mooy man bu ma ñibbisee Sénégal jëlaat beneen billet d'avion mais aéroport Lomé lay taxaw du ma dugg Togo de bu ma jëndaatee beneen billet d'avion ne man maa ñëwal sama bopp bii paa pour dajeeg du ma dugg Togo ba pare yettaale boobaale mais attends c'est un principe logique simple quoi bu amee problème rek c'est que gars yi am na lu ñuy nëbb lii daal mooy wax ji et donc man dama ñëw fii pour wax plus jamais ça lii xew ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru octobre fali ca Lomé waratul am deretu togolais waratul wala ngaan ndax lan dynastie Eyadema deretu togolais waratul wala ngaan ndax lan Faure Eyadema nekk ci boppu Togo ginnaaw bi nga xam ne dafa remplacer baayam ci boppu Togo muy continuer di toog foofu deretu togolais waratul wala ngaan ndax lan ndax togolais yi bëggatuñu ay togolais yi disparaître da ngay jékki-jékki doomu Togo ne mëy nga koy seet mais ni koy seet 100 francs dafa jékki-jékki rek disparaître ndax lan parce que dafa bind Facebook ne d'accordul ak li président Faure Eyadema bind ngeen foog ne dëgg la ma ne bu nekkoon fii Sénégal ak turu président bi ku mu munti doon man ak yéen ñooy bokk marche donc du dëgg du yoon lii mooy problème bi du leneen man nag du ma dellu ginnaaw président yi nag nañu xool lu ñuy def ndaxte seen mbokk président Togo moo ma bëggoon rey seen mbokk président Togo moo ma damm seen mbokk président Togo moo ma dóorlu seen mbokk président Togo moo waroon aar mboolem député waaw seen mbokk président Togo moo ne naa ko dóor te sama loxo du ko dal comme moom moo nekkoon Abuja naan moom moo war a critiquer moom tuuti na trop pour critiquer Togo mais man tuutiwu ma trop CEDEAO moo ma may sañ-sañ ma waxal askan yépp donc président CEDEAO yi nañu wax de ndaxte lii bu jàllee mooy réew bu ma demati mais ñu def ma ni balu football bii paa rëcc naa waaye beneen yoon du ma rëcc xam ngeen bis bii paa maa ngi wax ci conférence de presse bu ma demati ci beneen réew waa réew moomu dinañ ne kii buñ ko reyulee bu ñibbee dëkkam dina woote conférence de presse te buñ ko may mu woote conférence de presse donc nañ ko rey benn yoon donc président yi foog ñu wax si du ma dellu ginnaaw à moins que ñu ne lii du dëgg à moins que ñu bind ci texte yi ne député CEDEAO léegi bu mu waxati ci benn réew bu boobaa nag man ma bàyyi leen ak seen CEDEAO parce que ma xam ne ñii bëgguñu liggéey ñii bëgguñu dëgg lii daal mooy wax ji ma leen di gërëm di leen di sant ci teewaay bi di leen di gërëm bu baax a baax di leen di jox rendez-vous ndaxte affaire bi jeexagul de à suivre jeexagul de ndaxte toj ay bopp jàmbur damm ay loxo jàmbur foog ne nii lay jeexee maanaam commencé gul sax waaye semaine yi di ñëw waaw di ngeen am yeneen xibaar merci beaucoup jërë ngeen jëf et bon courage jërë ngeen jëf.